rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. tey ñu fas yéene waxtaane wàllu alquran, maanaam gëneel yi nga xam ne am na ko rawatina ci jàng ga ak yu ni mel. bokk na ci jëf yi gën a baax ci jëf yi, bokk ci jaamu yàlla yi gën muy jàng alquran. moo tax ñu yoonal ci jullit moo xam góor la wala jigéen mu bari lu muy jàng alquran. hakaza nga xam ne yiw bam cay am ak daraja ya nga xam ne yàlla man ko cay defal kenn xamul nu mu toll. ndax alquran moo ne inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. alquran mooy li nga xam ne day gindi nit ñi jëme leen ci lu gën a jub lu gën a baax. mu làmboo lu bari nag ci côté yépp, lépp looy yëngu boo bari lay loo jàng alquran rek barke alquran ba da cay dugg, njëriñee tam danga ko cay gis. moo tax jullit warul bàyyi alquran. mu wax ci beneen aaya ne qul huwa lilladina amanu hudan wa shifaa. yow yonent bi waxal ne alquran dafa nekk ñeel ñi gëm loo xam ne da leen di wan yoon. ñaan yàlla may ñu dara ci barkeem yépp day dugg ci shifa boobu aaya bi wax. muy lu mat a bàyyi xel. ba léegi beneen aaya buy wax ci jàng alquran gëneel boo xam ne am na ko, mu ne wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaquuhu la'allakum turhamuun. mu ne lii mooy téere bi nga xam ne dañ koo wàcce te barkeel ko. yàllaay wax mu ne na ngeen ko topp. nee na bu ngeen ko toppee ànd ak ragal yàlla, bàyyi ay téereem jëf ay digaleem, yàlla dana leen yërëm. muy lu mat a bàyyi xel. ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne iqra'u haza alquran fa innahu ya'ti shafi'an li ashaabihi yawma alqiyaama. na ngeen jàng alquran ndax keroog yowmal qiyaama day ñëw di ramm ay ñoñam. ñoñ ay alquran nag mooy ñi ko doon jàng, moo xam ñi ko mokkal di ko jëfe, wala ñi nga xam ne mokkuluñ ko waaye ñu ngi ci doon jéem lu ñu mën ci jëfe ga ak ci jàng ga. ñoo ñëpp dañ leen di woowee waa alquran. nee na keroog yowmal qiyaama nag yàlla day def alquran mu nekk jëmm di ramm di ñaanal nit ñi intervention, maanaam ñi nga xam ne ñoo ci doon sonn, ñi ci joxe seen alal, wala ñi ko doon jàng, wala ñi nga xam ne sax raw na leen waaye fexe nañ ba seeni doom jàngu. ñooñ ñëpp dañ ciy bokk ci ñi nga xam ne alquran daf leen di ramm ne yàlla kii kat defoon na ci man nàngam, kon maa ngi koy ñaanal njëkk ngir nga dugal ko aljanna. loolu mooy ramm. loolu nag ci ña koy jàng lay gën a appliqué wu, ndax yonent bi nee na kon na ngeen koy jàng ndax keroog yowmal qiyaama danay rammu ay ñoñam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ba léegi képp koo xam ne jàng na benn xaraf ci alquran fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. képp ku jàng benn xaraf ci alquran kooku am nga ca benn yiw bu la yàlla fay. nee na yiw bu nekk nag day tolloo fukki yiw. waaw maanaam benn xaraf boo jàng am nga ci fukki yiw. boo jàngee alif laam miim, alif bi am nga ci fukk, laam bi am nga ci fukk, miim bi am nga ci fukk. waaw kon rek baatu alif laam miim rek am nga ci 30 yiw yoo xam ne yàlla bindal na la ko ci. ki jàng ay xisib wala mu jàng ay saar yu bari, kooku yiw ba kenn xamul nu mu toll. te tamit wuute na bu fekkee bi nga koy jàng yaa ngi yor jàpp, ci la yiw ba de ëppee dañ koy gën a multiplier. bu fekkee yoroo jàpp rek mën nga cee am lii ñu wax. moo tax bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ak ay saxaabam. nee na mu ne leen ndax kenn ci yéen bëgg na dem ca àll ba
ayuhibbu ahadukum an yazhaba ila bitxaanin fi lmadina waadin fi lmadina albitxaan waadin fi lmadina fa yarjicu binaqatayni cazimatayni fi xayri ismin wala qatiicati rahim qaalu kullu waxidin yuhibbu zalik qaala la an yazhaba ahadukum ila almasjid fa yaclama aayatayni min kitaabillahi xayrun lahu min naaqatayni cazimatayni wa salaasun xayrun min salaasin wa arbacun xayrun min arbac wa min acdaadihinna min al ibal aw kama xaal mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na dem ca àll ba dem gi rek ñu jox ko ci ñaari giléem boobu giléem moo xewoon bu dee jamono bi nga ne ndax kenn ci yéen bëgg na génn ci di dox soxlaam rek far ñu may ko masalan 4x4 nee na ca boo xam ne dernière génération la ñu may ko ci ñaar wala mu génn rek ñu ne ko kayitu kër a ngi nii wala yu mel noonu mu misaal leen ko ci ñaari giléem yu mag nga xam ne bañ la koy may defoo benn bàkkaar defoo benn dog mbokk ku nekk daan ne ko ñun de ku nekk ci ñun bëgg na loolu mu ne leen nag ki nga xam ne dafa dem jàkka ja dem jàng fa ñaari aaya maanaam fexe ba jàng fa ba xam lu fa ñaari aaya ci téere yàlla bi ñu ne fexe ba xam lu muy firi wala nga fexe ba jàng ko rek te xamoo ko woon nee na moo gën ñaari giléem yu mag yooyu ñu la may nee na tamit ñetti aaya boo ko jàngee moo gën loolu ñeenti aaya tamit mu gën a bëreeti njëriñ hakaza ba giléem ya nu mu toll boo jàngee ñetti aaya moo gën nga am ñett ci ay giléem boo jàngee ñeent moo gën nga am ñeent ba giléem ya nu mu toll ak aaya ya nee na kon sunna la ci ku nekk mu bari lu muy jàng alquran dafa bokk ci sunna ñu bari lu ñuy jàng alquran moo xam góor la wala jigéen nee na mag wala ndaw waaw moo tax foo toll rek yow mi nga xam ne mokkal nga ko foo toll nga koy nemmeeku ngir bañ koo fàtte waaye ki nga xam ne tamit yàlla xéewale ne ko mu dem ba mën ko liir bu baax di ko wàcceel boppam mu gën ca góorgóorlu ki nga xam ne nag amul chance boobu mu fexe ba xam ca dara góorgóorlu ga muy góorgóorlu ngir xam ca dara loolu farata la ci moom farata la ci bépp jullit nga góorgóorlu ba mën a liir alquran nga góorgóorlu ba xam ci dara ak lum néew néew waaye coono boobu nga cay daj rek yàlla dala ciy bindal tuyaabu jàng bi ci boppam tuyaabu la waaye coono bi yàlla dala ci yokkal tuyaabu kon muy lu mat a bàyyi xel hakaza moo tax yonent bi salaa sallam ne man qara alqur'ana wa huwa maahirun fihi fa huwa maa safarati alkirami albarara wa man qara'ahu wa huwa alayhi shaaqun wa yatataatau fihi fa lahu ajraan mu ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran fekk ay nga ca yàlla may na la nga mën ko liir bu baax di ko jàng noo ko bëggee di ko jàng ni ko yàlla bëggee nee na kooku mook mbooloo mu tedd ma jëm aljanna ñu baax ña ñoom ñooy ànd nee na maanaam bokk na ci nit ñu baax ña waaye ki nga xam ne nee na mi ngi koy jàng sonn ci di ca daj ay coono di ca lablabi kooku am na ñaari yiw ñaari fay mooy kii koy jàng di ci sonn am na ñaari fay hakaza kon loolu di ngëneel bu màgg am na ñaari fay ndax bu fekkee day jàng alquran di ca nabi te nekkul koo xam ne ku ko mokkal waaye dafa toog di ko jàng ngir xam ko kooku dana am ñaari fay moo xam góor la wala jigéen la moo xam comprendre nga la muy wax wala comprendre ko yëpp day appliqué wu ci yow mu lu mat a bàyyi xel bu ko defee am nañ ci ganu shérif boo xam ne dañ koy laajal hadiya maamam képp koo xam ne mën nga rek nga def ci dana am ñuy jóg ngir laajal ko balaa imaama ñëw incha allah ci mbooloo mi
lu ci waay def rek pertoo ko boo ko joxee rek jàppal ne maamam nga ko jox yonent sallallahu alayhi wasallam hadiya yonent bi muy lu mat a bàyyi xel kon Seydi Baro mi ngi noonu ak ñi mu àndal di ko laajal muy lu mat a bàyyi xel kon alquran li ñuy déggee ci wax ji rek mooy jàng gi amul benn saarit bu ci am loo koy gën a jàng rek yaa ngi gën a yéeg di gën a jege suñ borom tabaraka wa taala moo tax ñuy wax ne boo koy misaal dafa mel ni benn buum la boo xam ne yàlla daf koy yoor mu jógee ci asamaan nee na yow mi jàng alquran di ko jëfe yaa jàpp ci benn cat bi yàlla suñ boroom moo jàpp ci beneen cat bi maanaam fekk yaa ngi jàng alquran rek yaa ngi am relation bu jege ak suñu boroom tabaraka wa taala muy lu mat a bàyyi xel kon ëpp naa géej ëpp naa sàggan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne bépp xol boo xam ne alquran nekku ci moog néeg bu ràpp ñoo yem mooy kër gu ràpp kër goo xam ne dañ ko abandonné kenn dëkku fa ba mu poussière nee na xol bi nga xam ne jàngul alquran noonu la mel muy lu mat a bàyyi xel ndax mooy wax ji nga xam ne nee nañ ni mu gënee beneen wax bu dul moom alquran mooy comme yàlla ni mu gënee mbindeef ba doon comparé yàlla ak ay mbindeefam nga xam ne nekkul loo xam ne sax lu ñu war a tëkkale la nee na diggante alquran ak beneen wax bu dul moom noonu la mel moo tax ab jullit tedd nga am ci alquran la nekk waaw loo mën di yëngu ci àdduna te bàyyi alquran ginnaaw barke ba mën naa néew waaw wala mën naa bañ a am ak mucc waaye boo ca boolee alquran rek barke ba dana gën a bari loo ca doon am dana yokk muy ci mbiru àdduna ak lu mu mën di doon muy lu mat a bàyyi xel alquran mooy téere boo xam ne bàyyiwul dara bàyyiwul dara lépp la wax li passé ak li ngay dund chaque jour mi ngi koy wax actualité waaye tamit lépp loo xam ne jullit bi aajo woona ko ci wàllu société rek mi ngi ci biir waaw muy lu mat a bàyyi xel muy lu yomb tam ci jamono ci ku nekk mu jéem koo xamlu waaw ku nekk mu jéem koo xamlu ndax jamono bi xamlu yomb na trop waaw mën ngaa toog sa kër di jàng fii ak internet mi ngi fi xamlu yomb na waaw muy lu mat a bàyyi xel jàngalekat yi tamit bari nañ li mokkal alquran bari na lu mat a bàyyi xel la hakaza kon tamit loolu jullit bu nekk war na cee góorgóorlu def ci effort ba xam fan la ci teg tànkam muy loo xam ne kon farata la bépp jullit bu ko bàyyi rek su boobaa bàyyi gi nga ko bàyyi dañ ci am bàkkaar hakaza niki noonu tamit nee na fonk alquran ak fonk ñoñam waaw ki nga xam ne day woote fonk alquran te fonkul ñoñu alquran kooku su boobaa loola muy woote nekkul dëgg ci moom ah fonk ñooñu alquran rek bokk na ci fonk ko ndax yéen bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne na nga nekk koo xam ne yaa ngi koy jàng yaa ngi koy xamlu wala nga nekk koo xam ne yaa ngi koy jàngale wala nga nekk koo xam ne yaa ngi koy déglu hakaza nee na boo mënul loolu nga nekk koo xam ne yaa ngi ko bëgg waaye nekk bul nekk juróomeel bi mooy koo xam ne jàngul nee na dégluwul nee na jàngalewu ko tey tamit bëggu ko waaw muy lu mat a bàyyi xel kon daal lépp njëriñ la ci alquran ki koy jàng njëriñ la ci moom ki koy jàngale tamit ndax ki gën ci yéen mooy ki jàngale alquran di ko jàngale nee na ki toog di ko déglu ñuy jàng muy déglu wala ñu koy firi mu di ko déglu di xam li muy wax nee na tamit kooku ca ngëneel la bokk nee na boo fekkee amoo occasion yooyu yëpp nag na nga ko bëgg gi rek njëriñ la waaw waaye li bon kay mooy jullit bu buggul alquran wala buggul jullit boo xam ne buggul ñooñ alquran muy lu mat a bàyyi xel yàlla insha allah musal kon waxtaan bi loolu la woon ñu doon fàttali rek ci maanaam ngëneel bi nga xam ne alquran am na ko waaye képp koo xam ne yàlla dénk na la ko rek nga xam ne am nga lu gën lépp waaw ndax mooy loo xam ne saa boo koy jàng yaa ngi communiquer ak suñu boroom yaa ngi wax ak yàlla ku
ku ko am ñàkkoo dara rawatina ku ko am te xam ko xam li muy wax. hasa wa billahi tawfiq in urid illa al islaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. heure julli yi fajar gi mi ngi ci 6h20, tisbaar gi mi ngi ci 14h15, takkusaan bi mi ngi ci 16h15, timis bi mi ngi ci 18h46, gee bi mi ngi ci 20h01 fii ci jàkka ji. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.